أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعنا إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti bu baax te di leen ziyaara rawatina ci guddi tey ji nga xamee ne mooy guddi gi mujj ci koor gi ñu war a xëy mu war a nekk li nga xam ne mooy korite gi ñu ciy profité di leen baal àq di leen ko baalu te di leen ñaan yàlla nañu yàlla may ñu yàgg koo fekkee te mu ànd ak jàmm ak xewal ak gën di jege yàlla ci barkeb sëriñ bi. tey nag ñu fas yéene ñëw ngir ànd ak yéen ci benn application bu ñu woowee Meet App Inventor 2 mu nekk benn application boo xamee ne dañ koy jëfandikoo ngir créer ci li nga xamee ne mooy ay application mu nekk benn site web boo xamee ne application yi ñu ci mën a créer du nekk application yu mag a mag yi waaye nag ay quelques application yi nga xamee ne du nekk application yu rëy rëy ndax ku ne xam na ne application yi ñu créer yenn dafay sukkandiku ci li ñu woowee ay code waaye bu dee bii moom wax dëgg yàlla am nag jàpp na ba nga xamee ne moom lu bare bare luñ fay créer ma nga fa nga fekk da ngay xëcc li ñu woowee ay label dafay am ay mbir yooy jël di composer ba mën a créer sa application nga xam ne ko dafa mel ne nu mu gën a simple rek application yi gën a simple rek moom nga koy mën a créer waaye du bokk ak application yi nga xamee ne yu mag a mag yi lay doon. yoon bi ñu jaar nag ngir fas yéene si ànd ak yéen mooy que ni incha allah dafay nekk ay épisode mooy que ni incha allah chaque jour dañuy jël loo xamee ne lu tuuti ci moom ñu jàngat ko bu ñu ñëwaatee sof ca la jiitu woon fañ tolloon ba keroog incha allah fañ ca mën a taxaw ñu mën ca fa taxawee ndax kon ni ñu ko waxee ci application yëpp rek lépp lenn lu ci nekk rek mën ñoo jël lépp waaye dañuy jël la nga xamee ne jàpp nañ ne moom ku ci gën a góorgóorlu wala ku ci am continuité danga ci mën a am li nga xam ne moom nga soxla. application bi ñuy ànd ak yéen tey nag dafay nekk application boo xamee ne dafay sukkandiku ci li ñu woowee offline ak li ñu woowee online. lan mooy offline ak li ñu woowee online buñ nee online mooy que ni dafay dox ci li ñu woowee connexion nga xam ne dafay aajo nga connecté sa wifi wala yaa xam fooy jaar ba connecté ko buñ nee nag li nga xam ne mooy offline moo que ne da nga koy jëfandikoo sans ngay aajowoo li nga xam ne moom mooy connexion. tey nag leçon bi ci ñaar yooyu lay jëm naka lañ ciy duggee bu nekkee li nga xamee ne moom mooy online ci en connexion ak naka lañ ciy duggee bu nekkee li nga xam ne mooy offline mooy amuñ connexion. nga xam ne moom mooy application bii dafa nekk application boo xamee ne am na ay détails yu bare bare yoo xam ne moo ci aju waaye ngir bañ a guddal moo tax daal duñ ci dugg. application boo xam ne application Google la li ñu woowee ñu di ko MIT mooy Massachusetts Institute of Technology ñoom ñoo koy développé nekk Amérique. am na ay détails yu bari bari yu ci aju waaye ngir bañ a guddal moo tax daanaka duñ dugg ci détails yooyu yëpp dañuy ñëw rek directement ci naka lañ koy installé bu fekkee dafa nekk offline ba bañ mën di connecté ak naka lañ ciy duggee bu nekkee online. bu dee nag dañ ciy war a dugg online li ngay njëkk a aajowoo mooy nga am connexion. muy benn ñaareel ba nga jaaree ko ci navigateur muy ñaar ñetteel ba mooy nga am li nga xamee ne moom la ñu woowee compte Gmail muy compte Gmail ngir mën a def li nga xamee ne moom mooy dugg ci sa site web ba mën a créer ci say application. ñu njëkkee li nga xam ne mooy online bi da nga ñëw ci sa navigateur bi yaa xam foo ko jaaree man maa ngi jaar ci Google Chrome ma ñëw fi ma bind fi lan li nga xamee ne mooy lan Meet App Inventor boo xoolee bu ma commencé bi ni moo nekk nii ma def entrée bu ma defee entrée damay indil page mel nii bii ma njëkk a gis ñu bind ci Meet App Inventor ci laay cliquer ba tey boo leen xoolee fii sama connexion bi wifi mi ngi dox mu indil ma page mel nii mën naa wàcc waaye du ma wàcc
ma ñëw fii nga xamee ne mooy create bi app ma laa ci cliquer. bu ma ci cliquer daf lay indil benn page bi mu lay indil nag danaan la il faut nga jaaree ko ci benn ci compte Google yi. am naa fi ñaari compte Google. bu fekkee nag xëy na yéen jiituwu leen woon ngeen am benn compte Google dalay indi directement rek foo xamee ne dafay ngay bind ci sa compte Google. wala bu fekkee ne dafa am ay compte yu fa nekk da ngay utiliser bii nga xam ne mooy utiliser autre compte dafay mën a def beneen compte. ma ñëw ci jëfandikoo sama compte bi nga xamee ni moom bi ma ko tijjee application bi ak li yàggut bu ñu xoolee directement daf ko ubbi. waaye bu dee yéen boo dugalee sa compte Google lan lay teg mooy dafay indi li nga xamee ne mooy fi nga war a bind sa mot de passe. da nga indi fi nga war a bind sa mot de passe en même temps it boo ñëwee page bi mel nii ngay jàkkaarloo ñu xoolee fii nii yëpp ay application yoo xam ne maa ngi doon créé moo tax mu am lii mooy liste yi nga gis nii mooy lu mu yàgg-yàgg boo ñëwee da nga ko fi fekk. bu dee yéen nag boo ñëwee yii yëpp dina ko fi gis li ngay gis rek mooy lan page bi lii rek nga fi fekk bu defee nga dugg fi ñu bind lan commencer nouveau projet. bu defee commencer nouveau projet nga bind sa nouveau projet moo projet bi nga bëgg a def yaa xam lu mu mën a doon. projet bi nag boo koy bind nga bàyyi xel leen mooy que ni bu mu am benn espace diggante caractères yi. après nga def li nga xam ne mooy lan mooy ok. bu ma defee ok boo xoolee créé na benn projet ma xaar tuuti mu dugg ma ci wala nga cliquer ci boo xoolee ma nekk nii ma am fii benn côté am fii benn côté am fii benn côté am fii benn côté. incha allah yii ngay gis nii yëpp mooy côté bii nii ak côté bii ak côté bii di ñeenti partie bu ci nekk incha allah li ñu gën di avancer danañ gën di gis li nga xam ne mooy ay utilam ay njëriñam yi nga xam ne mu lañ ko dee. kon fi mu toll nii ñu ngi ci départu créer suñu application waaye nagam tey loolu du woon bit bi mooy nan la ñuy def ba dugg ci rek jaaree ko ci internet loolu rek foofu la ñuy taxaw ni léegi nag comme ngeen xàmmee page bi ngeen gis nii ni mel nii lépp incha allah même bu ñuy créer boo xamee dafa nekk offline tamit nii lay mel. naka lay doon la ñuy créer offline bi boo koy créer da ngay aajoo ñetti mbir mooy li ñuy woowee Oracle Java di benn application benn logiciel boo xamee ne mooy bi nga xamee ne système Android bi ci lay sukkandiku ngir di doxal ay application après matériel chargé li nga xam mooy lan mooy AI2 64 byte bi ak AI2 starter ñaari ñett yi mooy yi nga xamee ne ñoom laay soxla pour mën koo kii. damay dem ba ci sama fi ki nga xam ne mooy fi kii bi nekk mooy ci sama fi may jaaree pour dugg internet ma ñëw bind fi li nga xam ne mooy lan Oracle Java man boo xoolee ma ko copier ndax am naa ko moo tax du ma ko jër ma ko bind waaye bu dee yéen moom da nga ko bind boo bindee Oracle Java offline installé def entrée nga xaar tuuti bi nga njëkk a jot mën ngaa cliquer ci moom ma cliquer ci xaar ku mu ñëw. bu ko defee lan laa ci defaat mooy que ni damay indi fii nga xamee ne moom mooy ci liste bi gudd la. am na ay système Linux am na système Mac OS Windows yu bare moo fi nekk man nag ban lay jël man nag xaaral ma jël bi nga xam ne mooy offline bi mooy Windows ndax man Windows lay utiliser. ma jël Windows offline bi mooy bii nii dinañ gis nga daal bés bii nga xam ne mooy télécharger bu bësee après bu ma ñëwee bu ma accepté fii def download avec ma télécharger waaye nag man wàcce war naa ko ci sama machine yaakaar naa aju waatuma di ko télécharger beneen yoon. bu ñu xoolee boo ko téléchargé ba noppi bu ñu xoolee nii lay mel mooy bii ngeen gis nii noonu lay mel. léegi nag beneen bi man ban moo ci desaat mooy que ni bii moom pare naa ci léegi bii laa war a téléchargé mooy ñaar yii nii laa war a téléchargé ñoom ñaar ñii ñoo bokk fenn fu ma leen di fekk fan la leen di fekk mooy que ni da ngay bind li nga xam mooy leen app inventor offline installé source force bi nag moom mooy tout site bi nga xamee ne ci lay jaaree ngir di dugal. télécharge sama kii bi sama application bi bu ñu xoolee moom lépp ngay bind après bu ma ko bindee damay ñëw ba ci Google boo neexee nga ñëw fii nii mel génn ba si picc da duggaat fenn ci fii nga bind ko moo nekk nii bu ma ko bindee après ma def lan entrée bu ma defee entrée fan laay dugg man a xaaral ma dugg ci bi nga xam mooy lan app inventor de ultimate download source force point net mooy site bi ma koy téléchargé wala ci cliquer
bu ma ci cliquer daf lay indil benn plateforme bu mel nii mën naa wàcc fii nii ngir xool fi bi nga xamee ne mooy version bi mujj mooy last version mooy version bi mujjee génn lay xool toujours boo ko téléchargé dellu xool fi ñu bind last version boo xoolee bii mooy last version bi ma cliquer ci lien bi nga xam ne mooy lien bi ci suufam daa ciy cliquer bu ma ci cliquer nag mu indi lu mel nii boo xoolee bii nii mooy last version bi di 2018 ci le 6e mois maanaam mooy nekk lan last version bi ma daal di cliquer ci kawam nii bu ma cliquer ci kawam nii mu indil ma benn page mel nii nga xam ne boo xoolee page bi mu indil mooy panel bii nii ak portable bi ban laa ciy cliquer yow da ngay cliquer ci bii nga xam ne moom lañ bind installé ma daal ciy cliquer bu ma ci cliquer xaar tuuti mu indil ma li nga xam ne mooy page bi man ñaar kese laa soxla muy AI2UI bii nii ak AI2 starter bi waaye boo xool AI2UI bii dafa nekk ñaari version 64 bytes ak 32 bytes 64 bytes ak 32 bytes yaakaar naa xam nañ ko mooy bu ñu installé suñu machine bi dafay am benn système boo xam ne moo ciy nekk système Windows bi ci nekk dafay benn mu nekk 64 bytes wala bu nekk 32 bytes 32 bytes souvent moom la ñuy wax 86 daanaka moom mooy 86 daanaka léegi fan ngay jaaree ba xam ne yow ban kii nga yor bu la neexee am nga ay yoon yu baree bari waaye yoon bi ñun bi ñuy sóobu ngir xam ko bu la neexee nga dugg ci sa explorateur de fichier bi daal di ñëw ci sa PC bi fii nga taxaw fu amul dara fii ngay def clic droit bu defee clic droit nga ñëw fi ñu bind lan propriété boo ñëwee ci propriété bi fan laay demaat mooy que ni damay boo ñëwee propriété fii nii gis naa fii nii fu ñu bind lan système d'exploitation 64 bytes mooy que ni man bi ñuy jëfandikoo ñun mi ngi nekk lan 64 bytes kon 64 bytes bi moom laay jëfandikoo pour li nga xam ne mooy sama kii bi ma war a télécharger ma ñëw kon pour nga télécharger nag nooy def doo ñëw géej cliquer ci waaye da ngay def nga def clic droit da nga ñëw nga def sa souris ci kawam nga def clic droit boo xoolee sax moom def na la waxal clic nga def lan lu ñëwee lan ouvrir le lien xoole ba nga xoolee fii ouvrir lien bi ba nga xoolee fii la après fii la ko ubbi fii ci kaw boo xoolee fii amul benn lien bu fi nekk fii ñaari moo fi nekk xool bu ma ko bësee nga dafay ubba beneen fii nii lii dafay am ay numéro xoolal 5 4 3 2 1 bu defee nag après automatiquement dafay commencé di télécharger waaye nag man wàcce woon naa ko yaakaar naa jëru ma di ko wàcce waat bu ko defee nag buy télécharger benn bii nii bu la neexee mën ngaa bañ a xaar bu la neexee da nga am temps bi dafay jël temps ndax boo koy wàccee mën naa mat une heure de temps mën ngaa ñëwaat andeeraat ci bii nga xam ne mooy bi jiitu maanaam ci nga nekkoon léegi ma ñëw ba ci kaw bii nii ma defaat clic droit def li nga xam ne mooy lan ouvrir le lien mu ouvrir fii beneen boo xoolee mu nekk lan 5 4 3 2 daa def 1 pour faire moom bu jeexee mooy après dafay commencé di télécharger wu comme ni nga ko waxee léegi am naa ko moo tax du jar ma di ko télécharger waat muy gudd ndax dafay jël temps lool léegi nag boo ko wàccee ba noppi nag naka lay mel mooy que ni boo ko wàccee ba noppi bu dee yéen ci seen PC yi bu fekkee par défaut la changé fi mu nekk yaa ngi koy fekk fii ñuy wax téléchargement fii nga koy wër fii nga téléchargement bi waaye man maa ko indi fii rek pour mu gën a jege pour bu ñuy def leeral gi mu gën a jege mu gën maa jege léegi bii lay njëkk installé mooy Java bii nii fan laa koy installé da ngay cliquer ci kawam 2 fois daal def oui bu ma defee oui daal di xaar tuuti mu ñëw ma def li nga xam ne mooy lan installé ma def installé après ma xaar ko moom mu daal di installé wu moo nekk di installé wu bu installé wu ba jeex ma daal di doo ko installé beneen mën naa bañ a yàgg lool moom du bokk téléchargement bi ndax bii mooy bi nga xam ne mooy tax ba muy mën a dox ci li nga xam ne moom mooy moo tax mu mën a dox ci li nga xam ne mooy système de kii bi système Android bi mooy bii nga xam ne mooy installation Java bi waxaa ko tuuti moom mu àgg moo tax ma si nekkoon xaar bu ko defee boo xoolee yaakaar naa def jeex na nga def lan fermé boo xoolee boo defee fermé nag moom amul fii benn raccourci booy gis fii nii
amul benn raccourci booy gis fii nii muy signal na la installé nga application boobu. fan laa koy xamee mooy que ne bu fekkoon ne xëy na maa dem ci paramètre bi pour def li nga xam ne mooy déinstallé benn application bu ñu xoolee dana fay feeñ donc boo ñëwee fi déinstallé benn application boo xoolee moo nekk nii Java bi ñu déchargé léegi waaye du feeñ fii ci bureau bi. ma ñëwaat pour lan installé deuxième bii ma cliqué mu 2 fois avant may def installé bii sax ma leer leen WinRAR bii nii des fois ngeen di téléchargé benn muy Java bi wala muy AI de 64 wala AI de start bi mu mel comme façon bi moom mooy lan mooy façon WinRAR mooy dafay nekk benn façon boo xamee ne dafay jël li nga xam ne mooy fichier bi daal koy dëxañ ci benn lu mel ne ay téere comme ni nga gisee nii. léegi nag pour mu génn ba mel nii ngay cliquer ci kawam ndax WinRAR dafay jël li tax ñu ko utiliser mooy lan mooy ngir ne dañuy jël benn document ngir mu gën a woyof wala boog pour virus bañ ko dugg des fois dañ koy utiliser boo ko fakkee mooy boo ko dugalee nii boo ko defee nii du dafay gën a taay bi dafay gën a wàññeeku en même temps it xëy na virus yi ni muy yebee bu amul dara du bokk ak moom bu defee ma def clic droit bu fekkee da nga def lan li ñuy start file ndax anglais la bu am na yoo xam ne dafay nekk nga xam ne mooy français du bind lii boo ko defee kon danaan la yow fan nga ko bëgg a dindi nga xool yow ndax ci biir nga ko bëgg a dindi wala danga ko bëgg a dindi si document yaa xam nga placé ko daal ok kon bu boobaa foofu la koy dindi mooy bu fekkoon dafa sol ab benn tenue bu foofu la koy summee ba mel nii. léegi nag bu fekkee nag damaa def clic droit ma ñëw fi nga xam ne mooy lan xeer mooy que ne lan dindi ma mbub mi ci place bi ma nekk mooy fi ma nekk nii moom du koy feneen fulul fi nga nekk xool moo defee xool leen fi ne mi ngi ñëw bu ñëwee ba agsi ba mu jeex tàkk ba jeex da nga am lu may du aajo ma di ko xaar bu paree nii la mel dafay dem benn forme benn dossier bu defee boo duggee ba ci biiram da nga gis li nga xam ne mooy lan moom mooy li yii nga soxla nga xam ne boo xoolee bii yaakaar naa mi ngi nekk 64 byte bi mooy portable bi boo xam ne moo nekkaan nii waaye nag am man aajo ma la dama doon leer rek pour bu fekkee ne gis nga benn WinRAR nga bëgg koo dindi nag nga koy dindee léegi nag may installé bii nii bii duñ ko installé bii lañu installé mooy bii laa njëkk installé ba mu jeex bii dama doon wane noonu rek ma ñëw ma cliquer ci bii xam nga si supprimer bii sax ngir bañ a lan la ma seen xel tuuti ma ñëwaat ma installé bii nii 64 byte bii nii ma xaar ko moom it ma daal di jeex ba nga xoolee ci suñu bureau bi fii nii amu fi benn raccourci waaye xoolal ba mu jeex ma def installé ma def lan créer mu benn raccourci la nekk ma cliquer ci def next installé ma xaar ko moom it mu jeexal li nga xam ne moom mooy installé bi xaar tuuti boo xoolee moom créer na ko fii ab raccourci ma def finish mu jeex ma ñëwaat ci bii nii ma cliquer moom it 2 fois mooy pour créer ko benn installé ko sa machine def installé mooy c'est la même chose que bee rek def créer benn raccourci ndax dama ko soxla après installé moom it boo xoolee bii muy xaw a gën a gaaw tuuti bee xaw naa ci tuuti temps waaye yàqul dara ci liggéey bi ñu war a liggéey gis nga boo xoolee moom it installé na ko fii benn raccourci ma def lan finish léegi nag installé naa ñaari application yi ma soxla ak ñetteel bi mooy Java nga xam ne moom boo xoolee amul fii benn raccourci léegi xaaral ma désactiver sama wifi bi pour ngeen xam ma def déconnecté ba nga xoolee fi ñu toll nii connecté wu ma xool leen bu ma ñëwee ci Google ma génn si biir ci Google ma duggaat pour mu gën a leer na jokkoowuma ak connecté wu ma ci benn ci lii kii bi ma fii ma def fii Google nga boo xoolee danaa la reconnecté au réseau Wi-Fi mooy wane na kon fi ñu toll nii am réseau Wi-Fi léegi nag fii nag léegi njëkk def mooy lan mooy da ngay cliquer ci bii nga xam ne mooy raccourci bi bu ma ko cliquer dafay am fii benn fenêtre bu mu ubbi fii ci suuf xool leen bu baax mu cliquer 2 fois xaar tuuti boo xoolee tijji na fii ci suuf gis ngeen tijji na fii ay raccourci mooy ñaar yi nii ngeen gis mu tijji na fii waaye après ma xaar ko ma bàyyi ko nag du ma ko tëj ndax moo tax ba ma ko tudd nekk hors connexion ma cliquer waat ci bii suuf 2 fois moom it boo xoolee moom mu ubbi fii ab raccourci moom ma daa koy ngay bës mooy tere bii nii
mooy réduire bi lay bës du ma bës bii nii waaye réduire bi lay bës pour mu yóbbu ko ci barre de tâche bi maanaam boo xoolee tijji nañ ñaar yëpp tëju leen. léegi lan mooy méthode bi ci topp mooy lan mooy nga dem ci sa internet nga bind fa baat bii nii ñuy wax mooy li ñu woowee leen local host nga def 8 boo xoolee moo nekk nii gën ko zoom mooy local host nga def 2 point def ñeenti 8 xam nga cliquer ma copier lien bii nii ma copier ko ngir bañ a yàggal boo defee ne après may def mooy lan ma ñëw ci Google ma fi ngay duggee internet rek boo xoolee fii nii ma def laa ko fii collé def entrée boo defee entrée automatiquement moom gis nga fii li lay indi lu mel ni lay indi moo defee wax ne yow amoo connexion. léegi nag yow pour nga jàll waxoon nañ leen léegi ne leen il faut nga am email ndax mënut a ñàkk email waaye fii nii du aajo nga créer email dama ñëw fii bind leen click here to use your Google account to login fii laay cliquer mooy ci bii nii ma daa ciy cliquer xoolal bu ma ko cliquer moom automatiquement moom par défaut moom créer na la benn email par défaut boo xoolee moom par défaut rek moom créer na la mooy ñëw test exemple.com fi lii nii même boo fi bindoon leen lu bokkul lii moom boo ñëwee boo cliquer dafay daal di dem mooy test fan ngay ñëwaat nga ñëw fi ñu bind leen login balaa ci cliquer boo ci cliquer xool leen bu baax gis ngeen fi mu toll nii indil na ma li nga xam ne mooy lan ndax boo xoolee fii dafa amoon email bu ma ci defoon mooy bi nga xam ne bi ñu ko njëkk essayé am aneeraat tuuti ma boo xoolee fi ne bii ma supprimer kii bi projet bi ndax soxlaatuma ko te bëgg mu feeñ. bu dee yéen boo créé pare gis nga nii lay mel même bu njëkkoon indi mooy bu fekkee dafa nekk connexion boo leen xoolee fii ne fii sama wifi tàkkut ndax fii boo xoolee kon réseau non connecté la fii mooy non connecté léegi boo xoolee page bi nii lay mel bu ko defee boo xoolee fee la nekk fee lépp day nekkaat fii la nekk fee lépp day daan nekkaat fii waaye fii lan moo ci am fee romb fii mooy lu mel ne benn galerie am na galerie bu nga xam ne amoon na ca bu njëkk ba te nekkul fii loolu rek mooy différence waaye li ëpp li amoon fee dañ fee bu ñu xoolee fii fi ñu créé suñu projet beeg bu ñu xoolee nag suñu email bi boo xoolee fii email bi mii nekk Mourtala 93 boo xoolee fii test bi moo ko ci def moom am na fii tamit ay onglet yoo xam ne mooy bu ñu bëggee changer suñu langue bi bu ñu def ko français exemplaire def ko français bu dafay daal di nekk français moo xoolee français la nga commencé nouveau projet nga def lan commencé nouveau projet fii nga bind ci exemplaire ma bind sama projet nga bëgg a bind exemplaire daf lan ok dafay boobaa nag gis nga ba nga xoolee fi ne am ma connecté wu ma waaye mboolem lu ay amoon feene ci ay mbir ci partie yi 4 parties yi mooy partie bi ñu amoon ak partie bii nii ak partie bii lépp mi ngi ci kon aajowuma kon mu kii bi kon lii mooy li nga xam ne mooy lan moom mooy li ñu woowee nga dugg ci application bi wala ci site web bi benn nga jaar ko ci offline wala te mooy nga amoo connecté wala nga am li nga xam ne mooy la online te mooy da nga jaare ci kii bi ñu wax ne bu fekkee fa nekk online moom li ngay aajow mooy lan nga connecté wu ci wifi wala ci connexion bu mën a connecté yoo am email jaaree ko ci navigateur yi daal dem bind li nga xam ne mooy Meet App Inventor 2 bu indi la bu njëkk bi nga dugg ci daal di topp instruction yi ñu wax léegi. bu dee deuxième bi mooy lan da ngay télécharger li ñu woowee logiciel bi nga xam ne mooy Java après nga télécharger beneen bi nga xam ne mooy installateur bi nga xam ne mooy émulateur bi bu ñu xoolee mooy ñaar ñi nga xam ne kenn ki émulateur la moom dana xam ci kan la mooy émulateur keneen ki mooy bi nga xam ne mooy bokk na yi ñuy permettre pour ñu mën a kii. léegi nag boo ko télécharger ba noppi ba pare nag nga installé la ñu ñëpp bu installé ku njëkk moom du am benn raccourci fii waaye ñaar ñu mujj ñi boo leen installé dañu am fii ñaar raccourci ci suñu bureau bi. bu ko defee nag bu amee fii raccourci ba pare nag pour nga dugg ci da ngay cliquer ci bii ba mu ubbi fii ci baratage bi fii fenêtre bi nga ñëwaat daal di cliquer ci beneen bi mooy ba mu ubbiwaat fii beneen baratage bi nag nga daal di doog a dem nag ci Google loo kii ndax boo ñëwee jékki-jékki rek ñëw daal di def directement te ubbiwoo leen dafay lànk moo tax ñu naan la bala ngaa dem di ubbi li nga xam ne mooy Google bu doonte amoo connecté woo fexeel ba ubbi leen ñoom ñaar nga xamee ne dafay nekk réduire ci baratage bi moo doog a def li nga xam ne mooy def
kon yaakaar naa loolu mooy li nga xamee ne loolu lañu fas yéene woon a ànd ak yéen tey ci leçon tey bi incha allah comme ni ñu ko waxee woon rek ci commencement ba leçon yi moom bu soobee yàlla dañ koy def partie par partie ba keroog ñuy àgg ci foo xamee ne jàpp nañ ne ñu ëpp ci nit ñi comprendre nañ wala boog li nga xamee ne moom mooy njariñ li wala boog li nga xam ne moom mooy but bi mooy ñu comprendre ni ñu koy utiliser ñëw na ñaar ci yem ndax comme ni ñu ko waxee rek logiciel bu ñu mën a jàng ak bu mën a doon ni ma ko waxoon ci wër beeg yëpp rek mënuñ laa jox lépp ndax ñun ñi lay wax ak yow ñoo ci am ñun dañ ciy jàng kese xamuñ ci dara xamuñ ko ci dañuy taxale ba keroog ñu leen am lu ñu am waaye yéen moo tax ñu lu koy indi seen kanam pour jëriñ leen ci waaye wax dëgg yàlla amul lenn luñ ci xam loo xamee ne xëy na xamu leen ko ci bu ko defee nag ci loolu nag dañuy indi ay lu yem loo xamee ne dana doy rek ki nga xam ne mooy dafa gëstu bu ko defee nag lu muy gën di am évaluation dana ci dem ba am ci loo xamee ne sax même ñun ñu koy wax nii sax àgguñ ci niveau bi xamuñ ko sa loolu lañuy ñaan di ñaan yàlla ñu njariñoo ko te di jégalu bu baax a baax ci bu fekkee ne am na lu xaw a gaaw wala boog loo xamee ne waaw waruñ ko woon wax wala boog loo xamee ne dañ ko fàtte wala loo xamee ne daal ci ngantal doomu aadama lay doon ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax di leen dig daje incha allah ci beneen épisode yi di ñëw incha allah ci barkeb sëriñ bi di ñaan yàlla barkeel lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu الذي يوسوس في صدور الناس